fexe ba wàññi méttal yi ñuy méttal xale yi ci Gambie ci Togo ak ci Sénégal loolu moo waral ndaje bi nga xam ne Save Children moo ko amaloon fii ci Somone moo taxit ñenn ñi jàng nañ ci ñeneen ñi. lu bëggoon ci ndaje bi moom mooy nana mën a jàngatee lan moo baax fii ñu mun koy jël yóbbu ko feneen en tenant compte ci contexte yi donc loolu tax ñu woote partenaires yëpp ñii ñu ngi Togo ñii ñu ngi Gambie ñii ñu ngi Sénégal donc dañ leen woo pour ñu waxtaan daje xool vraiment stratégie yi nga xamante ni ñii utilise nañ ko pour wàññi métital yi ñuy def métital xale yi ñu xool loolu na ko mën a jëlee bu fekkee ci Togo la baaxee ñu xool ko mën a jëlee Togo indi ko Sénégal bu fekkee Sénégal la baaxee ñu xool ko mën a jëlee Sénégal yóbbu ko Togo wala. ci pexe yoo xam ni Save Children da ko tëral duma xale wàññi ko nu bu baax ci école yi nekk ci Gambie te moo ne foofu amagul sax loi buy tere loolu Sénégal mi nga xam ne am na loi boobu sax ci école yi da nga ci gis yeneen façon métital yoo xam ne ñu ngi koy def gune yi. dafa am gëm-gëm bu nit ñi am mooy ne am dóor xale gàcceel xale dafa yar xale dafa yokk xale jom. so ñun jafe-jafe boobu lañ ñëw pour toog waxtaan ak gaay ñu indi positive discipline measures mooy ne mun ngay yar xale te fekk ne teguloo ko méttitaluloo ko so projet bi am na impact jàppale nañu torop si anam boobu noonu ba nga xam ne ci école yi fu nekk nii bariwul liñ fay dóor wala sooy dóor sax da nga koy nëbba so loolu nguur bi taxaw na si naam sax amaguñu luwaa bi nga xam ne mooy tere dóor xale yi si biir school si. Save Children nag mu ngi waajal yeneen i projet yoo xam ne day wéyal xeex bi.